Pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. mbokk yi mi ngi noonu Baye Serigne Gningue moom la ñu jàkkaar lool tey moom moo xew la woon waa Ngéwél gi famille teew ay mbokkam teew ay xaritam teew ay am di jàmmam teew Baye kàddu gu njëkk gi lan la ak yëg-yëg bi. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di sant suñ ñaari waajur bu baax a baax a baax di sant suñu yaakaar tey ak ëllëg yàlla dolli ko yërmande muy Serigne Mor di ñaanal xalifaam bi fi nekk te tey mu fi Serigne Mor yàlla yàggal ko fi ak ay rakkam yépp ci barke borom Daaru Salaam di sant ñëpp ñi fi teew di ci jiital rek soxna Faat Simi nga xam ne moom moo fi Cheikh Ibra Fall fii ñu toog parce que dama koy wax tey ñi fi nekk xaj na te doon ay góor ñu leen di raamale ko tudd fu nekk ñi ci ëpp seen bàjjan la bokkut ak ñoom sax ci ay nijaay ak kii mais moom mooy seen bàjjan ñu ci bëree bëri mën naa leen ci lim ndax kenn rek moo dox digganteem ak Cheikh Ibra waaw ndax soxna jëgg ko jur sëñ Saliou Fall te sëñ Saliou ak Cheikh Ibra ñoo bokk ñaari waajur kon moom du ñaar du ñett kenn rek a dox digganteem ak Cheikh Ibra kooku nag su fi toogee rek nuyoo bi yëpp ak cant gi ci loxoom lañ koy teg mu yóbbaale ñëpp géew di sant bu baax a baax ñi fi toog ci famille bi di samay mbokki bopp di samay mbokki soxna itam même bu dee benn famille la mais yàlla noonu lay dogalee bis noonu la ko yàlla di defee doom ji ñuy xewal tey xëyut rek wàcc fi noonu yàlla def ko boole ci jaarale ci ñaari doomu aadama muy man ak njaaña donc kon sama famille ak famille njaaña ñëpp maa ngi leen di sant mais di sant sama jigéen bi toog muy maam jaara parce que ñu bëree wax nañ ko te noonu ñu ko waxee noonu la demee su amee luñ ci fausé te tamit bëriwul parce que moom ñoo àndoon ci lépp ni ko olof yi di waxee ñoo àndoon ci tàngalam ceeb ba biftek bi ñëw soxna mooy sama mag mais moom maay magam loolu mooy li wér parce que bi muy jugee Ndakaaru di ñëw fii dafi seet si soxna fi la ma fekk ma ànd ak soxna kon cër bi lépp ci soxna la démarré nit ki garab boo koy yéeg da nga koy jaar ci taat bi sama diggante ak jaara ci soxna la jaare mais yàlla boole ñu bokk jamono mën a jëflante ci lu bari mel ni ñoo bokk nday ak baay kon doom ji moo ko moom daa ñor tabbi kenn gësamu ko ndax man ñu ëpp ci ñu ma war a tudde doom tudde naa leen doom te moom xam na sama jikko moom jaara xam na ne man sama doom duma ko jënd xarum ngénte bu fekkul ne tey sama jabar ju ndaw ji bu dee sama diggante njaaña bu ma caat lu wutit li des ci ma caat lu bariwul li may doon gone macha allah sama gàttu gémmañ ngénte naa ngénteeti li ma bëgg a leeral foofu mooy su fekkoon ne turu doom ak teraanga moo tax jaara di ma fréquenté banama parce que teraanga amu fi ñu kon toppewu ma teraanga turu doom it xamee nañ kuy baax pour tey ak kuy baax pour continuer man damaa taawlu muy góor ma tudde ko sama nijaay ji ñu ma joxoon ajuma ji ma fere muy mbamb kenn mu yar ma ba ma màgg yàlla joxu ko doom yàlla jox ko turandoo mu ñaanali ma soxna 2007 ànd ak Tafa Ngom mii ak Cheikh 2007 nelaw ci 2007 bi kooku su ma taawloo moom tur ma teg ci doom ju jigéen tudde ko Mati Fall mii ma bokkal ndey muy sama première njëkk macha allah tegaat ci doom tudde ko Aïda Sarr mais toog ñoo bokk benn baay maag moom benn baay ñoo ko bokk te bis bi ma koy tudde Aïda mu ndaw tudde naa ko ba 14 heures muy doog a yëg ne tudde naa ko doom parce que man façon boobu laa li may def du yii xew moo tax ma koy def dama koy yëg def ko
ma tegaat ci góor tudde ko sama sëriñ muy sëñ Mor te kooku su ma ko tuddee doom ku ko dégg xam ne war naa ko tudde mais kon jaara bu fekkoon ne cër ay teraanga ak ay tur ak yooyu xew moo tax mu topp ma kon lim daan def ci ay xewi njaañe bu njëkk la koy def ndax yaakaaru tur su yeexee gis tur wa mu teggi tànkam ba ma dégg ngeen ma am déet tey la gën a am courage u def ci sama bis tey la gën a am courage u def ci man parce que moom sequñu ay xaalis jaara xaalisam mooy sama bos mooy bosam kon turam wii billahi wallahi wa taalahi ku ne xam na ne Sénégal ñaare bu sa soxna ëmbee danga naan yàlla na am doom ju góor donte que góor baax na jigéen baax na waaye góor la ñu gën a préféré waaye jaara mii nii billahi wallahi wa taalahi te doomi yoon laa maa ko ñaan yàlla man parce que man maa bëggoon jigéen te bëgguma jigéen juy jugee ci beneen jigéen ju njaaña gay jur ma tudde ko jaara parce que ci njaaña gay laa ko jox cër maa ko bëggoon kon loolu sant naa ci yàlla parce que bëgg mbir taxul yàlla defale la ko noonu gàmmo ci fajar laa ko mujjee ñaan am nañu ko teewe Moussa sama mag lañ du ma bàyyi fema fen ñoo ànd jóge kër sëñ Ousseynou ma koy tooñ ne ko damay dem kër gu mag balaa yonent bee takki bagaasam dem di ko tooñ ñii ñëw ci barab bi Serigne Touba génn àdduna far waa ji ko yor sopp ma ñëw mu woo moom ubbil ma ba ci biir ma dugg mu tëj ma dawal ñaari rakk ne ko dama bëgg njaañaa ngi hôpital balaa heure tel ndax man noonu laay ñaane ñaan da ngay wax directement li nga ko bëgg parce que moom day maye rek mi ngi hôpital biig ba léegi te fii may ñaane 7 heures 8 heures moo jot ba lay 10 heures dama bëgg njaaña am doom ju jigéen ma tudde ko jaara tudde bi mu juddoo ba suba ga laa defar kayitu juddoom xale bii ñu ngénte defar naa kayitu juddoom lu yàgg te ngéntew ma kon xamoon naa ki ma koy tudde kon loolu sant naa ci yàlla parce que dama ko bëggoon yàlla defale na ma ko noonu te noonu ma ko bëgge woon noonu la ko sama famille yëpp bëgge woon kenn jiitu sama yaay mii ba keroog bi ñuy mujjee gisaan sama yaay li ñuy wax ci turu doom bëriwul déedéet nag bëriwul mais dana ma mbaa sa doom ji doo ko weesale jaara ma ne ko moom laa koy tudde mu ne ma kon baax yooyu dafa mat di leeral ndax àdduna loo gis peer la baax ak bona fi am gàtt ak njool ñuul ak xees góor ak jigéen mag ak ndaw te it boo baaxee ba baaxatoo dañ naan daa mujj bon soo bonee ba bonatoo dañ naan daa mujj baax loo gis peer la te dara du ci dem bàyyi morom ji kon nañuy waxante yu baax yi ci yu mel nii moo tax sama rakk ji ma tudde sama doom ji sama tur yëpp neex nañ ma waaye neex na ma Ngéwél gi famille nag awma seen fay ndax bàyyi ngañ wax na ko léegi am na ñu ma fi mag man waaye am na ci ñu bari nag ñoo xam ne ñoo ma mag waaye nag teewut cër bii dañu ko nangu te xam ko te yéene ma ko ndax yéene mi ngi commencé ci man defuma ko sama bopp waxuma leen benn yoon kaay leen fal ma président Ngéwél gi famille donc ñoom ñoo am yéeney fal ma nekk président Ngéwél gi famille kon loolu dama ciy sant bu baax Ngéwél gi famille te it neexumaa jëflanteel man neexuma jëflanteel ci yu bari parce que honnêtement nii ma mel noonu laa mel bi Ngéwél gi famille amul sax bari na ci artistes yu ndaw yii ñoo ci xam ne boo leen laajoon tey dañ naan la kii dafa soxot parce que man ni ma mel noonu laa mel xawma kaay leen ñu bëggante te bëggoo gëmoo li ngay wax xawma kaay leen ñu ànd te gëmoo li wax man bu ma la wanee lii la xawma wane lii di wane lii lu sama yoon nekkut duma ca dugg liggéey laa ma sa xam jàpp sama njàmbur duma ànd ku foo duma wax lu ma gëmul moo tax jëflanteeg man yombul ku jëflanteeg man ren ba déwén yaa fanal ba seede na ko waaye nag lépp ci dëgg rek laa koy teg ndax ko àndal ci dëgg ngeen bokk dëgg fu wóor ko àndal ci caaxaan ngeen bokk jaaxaan kon Ngéwél gi famille awma seen fay maa ngi koy wax léegi Alaaji Mor ma ne ko gëj naa gis gaa yi am mbooloo mu toll nii Alaaji naa ma looloo ma jaaxal ma ne ko mais président xew la tey nag loolu da ngay xam ne
ñëpp am nañ yéene ñi nekk njaareem ba ci Jibi Gueye mi Dakar la jóge donte kat doomi Jurbel la mais Dakar la jóge te génn Ndakaaru léegi seer na nag boo yoree waruwaay seer na boo yorul waruwaay seer na ndax am na fu nit di toll ci yenn guddi bu yorul waruwaayu boppam sax dootul bëgg a dugg oto bu mag boo duggee oto bu ndaw aller retour rek 15000 daanu na te boo toogoon yónnee sa natt ñëw nga kon loolu yëg-yëg la vraiment ñi ngi ciy sant ñëpp ñi fi toog di leen ñaanal yàlla mu dëgëral ànd bi ndax lii de li may insister à chaque fois rek léegi Samba wax na ko ñi fi jaar ñëpp amuñu ko yàlla jaarale wul ko ci ñoom ku nekk jéem nga ko waaye yàlla jaarale wul ko ci ñoom xañ na bu fekkoon ne tey lu ñuy aye la man ci sama ay la ko yàlla jaarale wala ci sunu ay la ko yàlla jaarale parce que ñoo booloo ay xalaat ko muy lu rafet ñu réunion ko gaa yëpp toog ñu ne ku ñuy def président ñu ne amul tegoo bant amul loterie bàyyi sëriñ ñu doy ñëpp ànd ci bàyyi sëriñ ñu doy yu mel nii dina am léegi ñii bokk ñii bañ a bokk mais bu ne at si Jurbel yàlla defal ñu maas boo xam ne kenn desul ñëpp ci bokk kii tëgg bool kii tëgg sabar kii bongo kii woy kii sikar ñëpp a ngi ci biir kuréel gii loolu cër passé wu ko ku ko xeeb doo nit bu nit tibbee nag jox la te doyu la bu yekkoon bana jox la koy du la doy lii ngeen ma defal doy na ma sëkk moo ma gënal ay milliards parce que man sama rêve lépp lii la ànd booloo nekk benn bëggante te du tee bu samedi jotee ku ne dem ca fa nga war a dem samedi ji jàll ku ne seet nga fa nga war a liggéey nga dem liggéey ji fa te yàqaloo sa morom dara te bu ñu waree daje te ni ko Abdou Mbacke di waxe ku ne li ngay ñiing daw na saw yaram ku ne li ngay ñiing daw na saw yaram ku fi toog ci ñun ñii rek lum gàtt am nga ñaari nit ñoo xam ne yow la ñu bëgg kon ñu ngi leen ciy ñaax di wax ne ànd bi dara gënu ko parce que nag bu lépp weesoo ambiance bi baax na de tëgg mi baax na de mais nag parfois nag ñu dëgmal nag suñu bopp nag ci suñu boroom lu ci am solo la te dara weesuwu ci ànd ak say mbokk parce que lépp ay jeex yaa xew ji day jeex yaa fi man ji day jeex góor a yiw gi day jeex solo bi day jeex yépp day jeex ku fi juddu rek ab liir nga comme nii ba depuis gàmmo ba léegi kii liir bi lañ koy wax tey laa mu tur ku juddu liir bi rek te boo dee néew bi lañ lay wax te foofu la ñëpp jëm donc kon nañu wàcce waat yëf yi xam ne benn star moo am mooy yàlla suñu boroom suñu liggéey la nag di suñu métier mënuñu ko ñàkk def man loolu laa gëm mbubb la bu ñuy dem sol bu ñuy ñëw summi la ci des nag comme jataay yombul te xam naa ne xañ na lii ñun buñ ci paree dañuy toog ne ñu servi ñu café ñu naan ñàkk ci suñuy affaire jigéen ñi def seeni affaire mais sant rek ñëpp di profité kàggu di sant ñëpp parce que man bis bi bisuma ko de nit ñi ñoo ko bis billahi wallahi wa taala soxna mii tey ma doon wax léegi Baba Tall borom këram ñu bëri xamuñu ko ci njaareem xaadim sax lañ gën a xam na man xaadim mooy sama xarit moom laa jàngandool mais Baba moo ma njëkk a yónnee xaalis bu bëri message bi keroog bi muy ñëw maa ngi ci buntu mairie gaare di séddale Moussa Thiam laa taxawal bi ma ko wanee message bi daa tiit ma ne ko Baba Tall ma yónnee lii kon Baba rek moom ngénte ah ceeb bi ñu fi añee diwlin gi xaditin moo yëkkati ceeb yónnee ma ak diwlin te c'est pas la première fois mu koy def du tay rek la ko def yàgg na mu koy def soxna Touré manoon na wax sama jëkkër participé na yónnee na mais dafa jël xaalis yónnee ma ne ma maa la waxoon diwlin géeg lépp maa koy def sëñ Asbirane Seck mi borom xaas di kilifa bu mag di xarit ci sëñ Modou Mahfous mi ñu bëri xam ko démb xaalis bu bëri la ma yónnee xar mi ñu tudde sëñ Mahfous moo ma ko yónnee moo ma yónnee démb xar mu mat am tudd te ku ne xam na sëñ Mahfous nag kilifa gi mu doon kon kooku balay sa yëmu ci mu koy taal otoom encore ñëwaat
kon nit ñi man maa amul seen fay Pape Bey ko saalika na ko noonu ñoom ñëpp ma koy sant di ko gërëm ni ko Moussa waxe Gérard mi muy wax nii catholique la chrétien la bokkuñu diine keroog la dawal moo jël benn mix biisam oto chargé ci ndox ba mu fees ak boisson dajeeg sama oto te xàmmee na sama oto mu ne ki mu àndal jarul nga koy woo day doxi soxla man soxlawuma ko këram laa soxla ñëw wàcce fi bagage yi dem Bambey bi mu génnee ki mu àndal sax jéem na ma woo pour ñu gisante mais même biñu gisantee waxuma ne yóbbul naa la dara sa kër dama ñëw rek fekk bagage yi jóoree te li ñu léewoon man ak moom mooy ma koy jël ay soirée rek ci boitam fii ci Bambey muy nit ku baax kon wax dëgg yàlla yooyu mën naa koy topp fii ba suba man xawma lu ma lebal waa njaareem su ma nee njaareem nag sëriñ ba génnut ñeeño bi génnut artiste bi génnul waaye danaa ko yokk parce que lu ma nekk ñu nekk ca te sentiruma ci noonu ñëpp ma bëgg sama xol sedd na bu baax li may tëje rek mooy sant sama biir famille muy ñi ma nekkal parce que naam sama yaay mooy sama yaay mais am na ñu ma nekkal fii ci kër gi te kenn jiitu ci yaa joor ñu yàgg lool ku ko mas a gis rek gis ma mësuñoo tàggoo benn yoon ku ko mas a gis rek gis nga ma muy sama yaay di sama lépp nag wax dëgg yàlla taxawaay bi rafet lool mu bokk ak soxna si ndey ak baay waaye nag mooy sama féete ragal féete day xañi wërsëg donc kon moom itam ñi ngi koy ñaanal yàlla may ko fan wu gudd wu ànd ak wér ba sëtam yii muy nab yi nga xam ne man waxuma sama kaaw ak moom waaye lum néew mu fekke ci njariñul kenn muy mbamba kum ci man di doon parce que moom ñoom rek la bëgg amul ci keneen soxla ñoom it amuñu ci moom keneen soxla ba ci ay demi bu timis jotee gisul yaa joor day nekk ci problème te man mi ko jur maa ngi fi ndayam mi ngi fi yooyu nag xeeti yu baax la te sama doom yi maa leen jur maa leen ngénte lim may jur bu doon bu ko sama doom yi jegee mu domp leen billahi wallahi wa taala dootuma ko bëgg a gis ak bët mais yaa joor xale yi rek la bëgg seen nday jee leen jur moo leen gën ci ñoom ndax man sama wax duma ko raayal xale yi mënuñoo nekk kenn ku du yaa joor loolu la yàlla dogal ci moom la ñu nàmp moom la ñu xam moom la ñu gis moom la ñu bëgg kon jar na ñaanal tonto bàcc tonto ngañ également di ñaanal sama ñaareel chéri Fat Sall muy njooro moom itam ndax man li may wax rek jigéen ñi xañ na man nit ñu bari dinañ ma tàgg waaye nag ñi ma xam dëgg itam xam nañ ne neexuma séyal moom parce que man sañ wax laa man lu ma bëgg a wax laay wax man neexuma sax liggéey ndool bay séy ak man ñoom et ñi xam nañ loolu du ma jàpp dara nag comme ni ko géej waxee noonu la ma yàlla bindee su ma waxee dara rek pare naa ci mais kon ñoom tamit am nañ jërëjëf njaaña mi jiitu ba ci ki ko topp am nañ jaajëf ndax njaaña yàgg nañu ba may fréquenté man dëkku yi yëpp xewul ci mbaar laa dëkk moo may fréquenté kooku lu mu am ci man rek du sens mérite la donc du sensam mérite la kon nag yàlla na ko yàlla bàyyi te bàyyi ko ak rakkam yàlla jubale leen te ñu nekk ci jàmm njaboot gi nekk ci jàmm di gërëm tonto Abdou parce que nag kenn gën a luma ko sama nijaaya mais change yu mel nii bëriwul man moom laa mas a nekkal yéere sax Abdou ma ko mas di xottil ak joor mii may wax kon ñëpp samay xarit lañ waaye Abdou kenn gën a luma ko fàttelu moo am mais fàtte amul nit du fàtte Abdou lu ma mas a sol ci événement moo ko jënd sama yaa ngi ne di ma dégg man sama papa mii ma jëndal xarum ngénte benn yoon laa mas a fàttali ko fu ma xottile te mboolem ku ma maasel maa ci mas a dàq solu ba léegi moo ma topp bala maa solu sax wax ak météo ci temps laa koy teg te Abdou lu bëri da ko cee joué seka dama koy ndamoo fii maa ko fi njëkk a sol ci ku ma maasel Cheikh ñi ngi mii moo ko ñaw ca Ndakaaru boobu Cheikh ngi toll ci jàng métier loolu du tey joor mi daal sax daf ma ko daan commandal kon yooyu mat naa wax jërëjëf ci ñëpp ci sama mbokk yi ñi ma bokkal ndey ak baay
ñi ma bokkal baay wala ñi ma bokkal ndey ak baay ndax man amu ku ma bokkal baay man ñëpp maak ñoo ma bokk ndey ak baay te ñëpp samay xarit lan yàlla mooy def loolu man samay mbokk ñëpp samay xarit lan ñëpp man la ñuy nekkal duñ nekk ak keneen man la ñuy nekkal mention spéciale nag Baara Mbay dafa am ndog moo tax teewul jataay bi parce que Lat Faal moo génn àdduna ñu koy enterré léegi tons mii moo ko yóbbu moo tax teewul jataay bi mais bu ko teewoon mooy kilifa jataay bi ci ñun Cheikh tamit ca la dem nii léegi moom la ma dee léegi ma leen di sant comme Moussa moo fi teew sant nañ ko Samba wax na ko léegi nee na tubaab dessert la gën a fonk moo tax da koy mujje Moussa bu fi teewee rek mën na yóbbaale ñooñu géew te ñooñu samay mag lañ moom du sama mag sama xarit la yëmul ci sama mag kese sama xarit la te kat yii nit ñi di jàpp ne yu neex la su neexee rek ba ma jàpp ne war naa cee mën a yëg sama bopp su ma gestoo rek dama ci daal di gërëm Moussa waxaguma kii parce que kii démb la waaye sama carrière nag bu doon 100% Moussa moo jàpp ci 90 parce que nekk ak rak yàlla am benn tur bu mu ko jox ngay magam position bu metti la su fekkoon man maa fa féete day yomb mais moom moo ma féete mag mais lu mu gëm la parce que ànd bi yàgg na Moussa luñ sol sax ñoo ko daan nuróole sama yaay mais moo demoon ba tere ñu ko ndax boobu dañoo nuróo ca jamono boobu di tolloo ay rasta di def lépp di nuróole dañ ñu daan sarax foog ne ay cheikh lañ Gambie buñ fa daan dem benn carte d'identité lañ daan demee moom moo moomoon carte d'identité bi ci lañ daan dem donc sama xarit la te moom xam na ne sama xarit la parfois nag ba ci sama anniversaire ñoom et ñi mat nañ ci seede pour ma def ci moom témoignage dafa xaw a jafe ci man parce que moom xam na ne dama ko bëgg parce que daf maa bëgg Moussa kenn doyu ko kenn matu ko ilimaan pour moom kenn du artiste donte ka nangul na ñëpp mais man la gëm pour moom kenn du artiste ci àdduna su ma ko bawoon tey mu bako Moussa bi mu àndut ak man la ëpp xaalis sama yaa xam na li muy wax boobu la ëpp xaalis di am xaalis wel daa tay la carrière am ngir sama carrière donc dama koy ñaanal rek à chaque fois parce que loolu mooy li ci am solo Moussa dañuy ànd ma am xaalis bu bari yoonam nekku ci loolu dafa dem ba def ci sax nàmpatal ki nga xam ne moo mujj a judd ci ñun yoonam nekkul ci lu may am te yooyu yëpp dañ ko fay gis day ànd ak nit yàlla jox ko tur bu mën a taxaw ak nit léegi ñu may ko million wala ñu may ko téeméeri junni nga jël sa bët teg ko ci
Moussa sama xaalis nu mën a sakkane loolu moo ko gënal donc man sama doom yi ma jur sax nga respecté Moussa moo ma gënal nga respecté ma sama mag la mais yabu ma ko billahi wala taala am yeggalal ci Moussa waxal li nga bëgg a wax ci Moussa wax mu jotee waxal wax dafa jot bàyyi ko mu wax nga naan yow waxal li nga bëgg a wax ci Moussa naa daaneel foofu sama kàddu rek adduna lu ñëw du ñëwaat ñaanal ko yàlla yàlla defal ko jàmm rek mais Fatou Sall may ko fan wu gudd bu baax bu ànd ak wér tamit yaay ko loolu mooy li am solo waaye te yàlla dëgëral ko te bàyyi ànd bi mu dem ndax moom sax xam naa ne moom sama mbir ak moom tànka mi ngi dox may dox muy dem kenn mënu ci dara ndax loolu la yàlla def suñu mbir ku ne xooloo ci sa morom lu négatif lu positif rek ngay xool donc kon yàlla na ko yàlla defal jàmm defal ko mbooleem jullit ndax nag artistes yi fi toog yëpp ñaanewul ma lii may wax de xam nañu ne lii may wax nii bépp tambour majeur bu fi toog boo sañoon am mag ju mel ni Moussa ju nekk sa ginnaaw loolu ñoom ñëpp xam nañu ko te billaahi yéene nañ ma ko loolu gëm naa ko kon sama xol sedd na te noonu ma wax ci moom dafa fekk ne bi ñuy tudd loolu laa wax ci Baara ak Cheikh mais man sama mag yëpp ma bëgg Baara moomu wax naa ko fu nekk te doy na sëkk rek ci nit ki jàngal na la métier tudde na la doom wàccoo na ak yow Baara jàngal na ma métier tudde na ma doom jeex na Cheikh mësuñoo tàggoo mboolem rakkam yëpp man la ci gën a bokkal jikko donte ko tey Moussa moo topp ci moom ci góor waaye wallahi al azim la ñuy waxtaan te yooyu yëpp mooy ba léegi rek baaxu Moussa parce que du xool yooyu du na xool ci sama rakk la mi ngi wax ak moom bàyyi ma wala nang ci nangam parce que ñoom seen lépp man maa ko yor yàlla moo def loolu te yéene ma ko Baara mi taw Saliou ñu ngi sax buñ toogee fenn man maay dajale xaalis man maay def nangam ba ci ñi tarax yi man maay joxe comme si man maa ci mag te jaaje sax moo ma mag loolu cër passé wul loolu kon ñoom ñëpp ñaanal naa leen muy Baara muy Cheikh muy Moussa muy jaaja muy Alaaji Mor mi di ñaanal bu baax tamit waa Bawol musique yëpp kenn jiitu ci Adama Mboup yàgg nañ te man dama man sama nit ñi ngi bëgg a yàgg de Moussa Ngom ñi ngi bëgg a yàgg ñi ci bëree ñi ngi bëgg a yàgg waaye ku ci nekk rek àndu naw la laa ànd ak yow ku ci ne rek àndu naw la laa ànd ak yow donc awma seen fay Mor Talla seen mi comme caméra yi daa tàkk lépp laay wax pare ci Mor Talla seen mi sama rakk la te gaa yaa ngi nii di ñu dégg sama rakk la joo xam ne kër sëñ Mbay Sarr lay daan jugee di ñëw di tëgg si ci man di romb ay batterie ku ma sa ñëw fi nga ko fekk bi nga demee fi nga ko bàyyi te maa ngi moom séqu ñu bàyyante benn yoon laa ma sa gis Mor Talla mel ni ku mer te man su ma néewee atit dama bëgg a mat kilifa ñuy tëgg
ba saison bi jeex koor ma dawal sama oto dem ba seen kër ne kon def nga nangam def nga nangam def nga nangam mais man ci biir liggéey duma ci corriger nit parce que nit ku ne daa nga am jikko te lu ne laa koy wax lu ne laa koy teg dégg na it nag lu ne ndax man ànd ak man daa métti damaa mës a bëri coow lu ne la dégg day dunguru Baye Serigne moo koy fooral ay sabaram mooy def lii mooy def la mooy def nangam mooy def nangam mooy def nangam waaye la ma ko ci mas di wax ku ko ci mas di wax itam bu woone woon puus tay bu ma ko indee mu toog sa place parce que nag maay Baye Serigne waaye moom mësta xool mësta gis mësta déglu nit ku baax la sama rakk la boo leen dañoo baaxoo booy sant da ngay xëcc la gën a sori waaw ay alaaji mo jaru sant force la man dama topp samay mag force daf may topp sañu koo bañ ku ci ne topp naa la ba li ma la war a topp Cheikh ñi ngi mii lu na def loo na ma ko ci ñaw lu na teg na ma ko wala lu na teg nañu ko Baara Mbay mii amul lu ma tegul barki démb laa koy nettali yóbbu na ma Daara Jolof fukki fan ak benn bi ñu wàccee fii 600 francs la ma sédd ku ko ci sa mag defoon fii nga bàyyi yóbbu na ma ñiibi kenn xamul ñaata fan kër Pa Buuba la Njaay la ma wàccee 3000 francs la ma sédd loolu doonul taalibeem doo doon sëriñam dëgg bu ma ko mënutoon sax faaw nu dégg ma ci parce que dama koo toppee loolu la yàlla dogal kon Baol Musique yëpp laa sant ñëpp laa sant sama mag yu jigéen yi commencé ko ci bomba sant sama rakk yu jigéen yi parce que bis bi yéen ñëpp yéen a ko def di ñaan daal yàlla lafal ñu cat donc sama xol sedd na te li ñu bëgg a wax yëpp buñ ko waxee cat dañu dugg ñi ngi am contentement bu baax daal di ñaan yàlla nag di tëj rek ci sama maam ji nga xam ne qualité yi ma yor te jàpp ne xañ na baax na ndax nit ñaa ngi koy wax te xanaa kenn moomu leen ah moo ko def ci man nag muy borom photo bee muy sama maam moo ko def ci man yéen ñii di yor doon ay journaliste bu ngeen ma doon laaj tey lu ma gën a métti sama carrière dama naan fi ma toll te sama maam fekkewu donte ka nag lekk na sama njariñ lu bari 2007 la nelaw 2007 laa takk soxna kon bi muy nelaw mag laa maa ko yoroon di ko faj kon xam naa ne lekk na sama njariñ waaye sonn na ci man loo xam ne laam su ma sañoon waxtu wii da ko fiy fekk mais yàlla lu mu def mooy li gën yàlla lu mu def mooy li gën kon maa ngi ñaanal sama maam yàlla dolli leeram di ñaanal sama sëriñ bu baax ba yàlla dolli ay leeram dolli yërmande ci moom ndax defal na ma lu nekk jàpp na ci sama carrière di ñaanal xalifaam bii fi nekk yàlla guddal fanam di ñaanal waajur yi sama xol sedd na guy sama xol sedd na guy Modou Mbeng kontaan naa ñëng ñoo bokk baay tey nag nit moom maa la gën ndey ak ndof la lépp ñoo ko bokk baay sama bàjjena la jur waaye yaay sama baay faal te mooma mag mi ngi ni ci kimam bi am na bi jaw mag la di muy paa léegi waaye daf maa bëgg mbokk day am xarit man sama kër gi làmp sax ba fi dañoon moom laay woo mu dagg liggéeyam ñëw te ñoo bokk baay nag sama bàjjen juru ko mu bëgg ma yemalewu ma ak dara kon ñëng yàlla na yàlla guddal sa fan yàlla na yàlla taxawu la bàcc kontaan naa bu baax moom mii mook sama rakk ñooy sëy di topp ci man mais moom nii rek la ma sa mel sama nijaay ko jur sama rakk lay seel sama mag la sama xarit la ñoo yarandoo mais mooy sama mag waaye bu ma ñëwoon léegi sax benn chaise tege man la koy jox dem toog ak loolu ak OFT la te yooyu ñu bëri mënuñu ko Abdou Kend gis nga ko ne sama nijaay ko jur maay ab jaamam ñoo futtiku ne di togg yi loolu ku jiwowut ak say mbokk mënu ko am kon sant naa bu baax sama mbokk yëpp Abdou ceeb bi neex na gaa yi wax nañu ko te njogo na li nee nañ moo koy dàq café gaa ngi ñëw kon affaire bi yàlla na jëm kanam bëgg naa gaa yi ku ci xewleeti
ngeen woo leen ñu togg yi buñ ma jege woon léegi danaa joxe numéro téléphone bi résidu kii ana waaw kay ñii Daaru Salaam tracteur mi jar nañoo woo jëlal loolu yow kàggu jëlal loolu jar nañoo woo mi ngi nii 76 887 34 79 78 609 07 42 waaw loolu garaawul rési bi ñoo ko moom amul benn problème kon suñu xol sedd. Une bonne communication. Bolcom.